Ding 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 rik ding. Like how I first did it, like this, and just tuck this bit in, and that's it. If it's not too windy, you're gonna look cute. Hello, hi. Moman Jominadi, Molilumdo, La ilaha illallah. Some of you might be like, what? That's just some fun words, people. It's just like, oh my God, I'm surprised. What is this? La ilaha illallah. It's like God name, Muslim Allah name that we said sometime when we are so. Hello YouTube. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Barakallah. So, welcome leen sama YouTube channel bi. Tey dama yóbbu ñu wax yëfi comme vidéo bu ma def démb si soose ñu xamee ko si gërëm yàlla si sa bopp, just gërëm yàlla in general ak doylu ak bugg sa bopp. So dama ko bugg a dekkali tey si xolof waaye dinaa ko waxee beneen fànn similar to lu ma def démb waaye duma yàgg tamit parce que dama war a dem liggéey, dafa am ko ma war a dem létt. So hopefully dañ def vidéo bu gàtt bu neex bu am solo pour ñun ñëpp. So naka seen xalarba tey xalarba la. So maa ngi leen di nuyu jógee Angleterre Scotland, nuyu baa ngi jógee fii di dem si yéen ñi dégg xolof si àdduna si yëpp, especially Gambia ak Sénégal. So tey dama bëgg a wax mbiri sant yàlla si yow sa bopp doomu Adama Njaay bi, nu la yàlla def ak nu la yàlla bindee ak lu la yàlla may ta nga di ko xeeb, parce que doomu Adama Njaay noonu la yàlla bindee dañ dee buggee lu ñu xam rek xeeb ko. So te xeebaange bii nii ñu dee xeeb suñ bopp daf dee tax ñuy xeeb yeneen doomu Adama Njaay yi and just xeeb àdduna si yëpp and just mer and just stress and just going crazy. So tey dama bëgg a wax lu ko commencé lu ko xam lu tax tey mënuma wax tey dama bëgg a wax mbiri xeeb sa bopp ak lu tax waruñ koo def, yi muy def si nit boo ko defee ak soo xeebu sa bopp njëriñ li ngay xam si ñàkkaa xeeb sa bopp bi. Ok, also dinaa wax si fekkee ne àdduna mu ngi la dal boo xam ne neexut la, nit ñi def la ko wala yàlla def la ko, nooy mën a def ba continuer sa àdduna bu neex bi nga bëgg. Ok, kon ñu bëri su la nit defee dara ida daf la ko def booba yaa ngi nekk xale di magagoo oo bi nga nekkee mag sax, oo yàlla def la dara like rey nit ku nga bëgg wala yàlla joxagul la xalal ji nga bëgg wala dëdëdë dang dee bile mere yàlla and then yenn yi nga mere nit ñi su dee nit ñi la and then stuff like this, and daf la dee affect, daf dee tax ba doo mun a kontaan, doo mun a xam dund bu baax. So tey ñaar yooyu la ñuy wax. Ok, so damay commencer si nit ko xam ne du doylu, xamut gratitude, can't pronounce the word, I think it's pronounced gratitude. Gratitude. I give up English. Wax bu tubaab bi tuddee gratitude, I think it's gratitude. Suma doom gis ñu yéena ko mu jàngal ma wax bi. Ñu gën ko xamee si doyloo si xolof. Doyloo loo xam, doyloo li nga mel, sant yàlla, doylu, nit ku doylu, nit ku you know, nit ku doylu is everything. Nit ku doylu sa àdduna daf dee neex, sa àdduna daf dee baax, dangay xam wërsëg, dangay jos sa yëppay baax. waaye ñun doylu xam nañ ne baax la, lu baax la, waaye duñ ko dee apply, duñ ko dee def ñu si bëri parce que nu ñu dee yaree ñu si bëri. Again man nag bugguma saaw ma waxee ni ñu dee yaree ngeen foog ne xëj na man dama yeb suma yaay de wala dama yeb suma culture bi wala dëdëdë. It's not like that. Ok, dañuy just wax suñ culture bi yum ñuy def ak just àdduna si in general yum ñuy def gore. So ñàkkaa doylu su fekkee ni ko xane nga ñàkkaa doylu number one doo doylu sa bopp. Ok,
ok soo doyloo sa bopp doo mun a bugg sa bopp doo mun a xam self love mooy bugg sa bopp soo miinee ñàkkaa doyloo doo mun a bugg sa bopp doo mun a bugg dara si àdduna si doo mun a bugg nit deeply within proper bugg ok koo bugg dangay nekk di wutloo ko sikkee saa yu ne su ko defee nga nekk di ko dafay tax ba nga mun koo def lu bon wala doo ko mun a understand wala nga nekk di ko ñaawa saa yu ne ba kook du mun a tee jël sa jikko yi rek ngeen dogoo wala ngeen am problème ok parce que yow munoo bugg sa bopp deeply soo mënta bugg sa bopp deeply naqat bu ngay xamee noonu because munoo bugg sa bopp deeply dafay tax ba doo mun a bugg ñeneen ñi naqat bu nga leen di woon also dangay foog ne ñeneen ñi yelloohuñ bugg proper sorry dama am phone call so because buggoo sa bopp properly dafay tax ba doo mën a bugg keneen nit properly dangay foog ne parce que yow yaa ngi foog ne yow yelloo mbugeel proper caméra bi lay jéem a fix de but I think it's fine so because yaa ngi foog ne yow yelloo mbugeel gu dëgg gu baax dafay tax ba yow doo mën a jox keneen mbugeel gu dëgg gu baax te dafay tax keneen ku la bugg mbugeel gu dëgg gu baax sax doo mun a bëgg borom mbugeel gu bëgg dëgg gu baax wala doo mun a jël mbugeel googu noonu nga respecté ko nga fonk ko nga koy fontoo boobu rëcc la loolu yëpp ñàkk bëgg sa bopp daf koy waral ok waaye ñun nit ku ñuul yi nag ñun africain yi yàlla def na lu xew lu ne ñun ñoo ko dee mujj a xam li mooy problème bi waaye léegi internet xam na technologie xam na nit ñaa ngi jàng àdduna war nañoo bàyyi lu xew lu ne ñu mujj koo xam li moo tax àdduna si di ñu raw ñàkk a bëgg sa bopp bi li muy def tubaab yi su bëri xam nañ ko léegi ñu ngi koy jàngale waaye ñun nit ku ñuul yi ñoo ko xamut ñàkk a bëgg sa bopp moo war a àdduna bi nu mel nii nit ñi naqadi deret nit ñi bañante nit ñi rayante nit ñi def yu bon nit ñi mënatuñoo ree mënatuñoo kontaan sa ka dëkki tubaab yi fa ñuy dox si mbedd bi naan di këtër-këtëri ñàkk a bëgg sa bopp moo koy def ak ñàkk a baxal lu la dal lu la nit def ak ñàkk a doyloo ñett yi moo koy def so dama bëgg a try ma tënk ñett yi nii tey quickly bala may dem liggéey like I said dafa am ko war a dem létt te bëgguma guddal vidéo bi dama war a dem gaaw ñëw balaa gunee wàcc school waaye dinaa ko lii li may létt yàggu 2 hours létt rek lay nekk soo buggee sa bopp like I said sa life daf dee gën a baax gën a neex gën a xam wërsëg gën a happy ok because man maa ngi nekk di jàng mindfulness right now ak how to just improve your life inside nu nit ki di defaree boppam si biir loolu lay jàng right now soo dama bëgg lu ma jàng rek ma ñëw séddoo ko ak yéen ñun ñëpp ñu bokk kafree jëriñoo si man I have lot to learn ba tey maa ngi war a jàng lu bëri because obviously ñu si bëri xam ngeen suma upbringing you know and stuff and just lii du pour man rek soo gisee ma commencé woon sax di share suma story because xam naa ne du man kenn la dal te xam naa ne suñ culture bi soo gisee ñu mel nuñ mel kenn ñi muut a wax ndax ku wax ñu xas la jooj la ree la looloo tax soo gisee may def vidéo yi tam yëpp yu ma mus di def yëpp loolu rek a tax ok so nit ki danga war a bugg sa bopp nga doyloo sa bopp nga xam ne yow sa yaram wi ni ko yàlla bindee lu ne te nga di ko xool di ko xeeb wala situation bi nga ne di ko xool di ko xeeb ne yàlla joxut ma lii yàlla defut ma lii wa yàlla defut ma lii xamal ne xam nañu ne ñoo xam ne ñu ngi ne ngéej xam yaram wi nga xam wala nekk si situation bi nga nekk tey xam ne ñoo xam ne ñu ngi am ay junni te mënuñoo jóg ci seen lal bi xam ne ñoo xam ne ñu ngi xam kër gu baax kër gu rafet te mënuñ koo jëriñoo jóg mënuñ ko mbala ñu ngi xam yeneen condition xam ne ñoo xam ne ñu ngi xam lu ne si àdduna rafet xam yaram boo xam ne yow yaa ngi ne ngéej xam ko for exemple te dee nañ moto rey na leen wala ñu ngi feebar wala dëdëdë xam na nit ñoo xam ne ñu ngi ne ngéej xam li nga xam doo si matal li nga xam nu manti doo su fekkee nga tëdd si lal feebar ba genn nokki dese la sax ba tey xam ne ñoo xam ne genn nokk googu xamatuñ ko dem nañ saka su fekkee nga xam ay doom war ngaa sant yàlla sa doom yi doom soo ko xamee xam nga lu ne soo xamul doom it santal yàlla ba tey yàlla mun na laa dimbali jox la doom si li nga koy gërëm ba tey te nga try nga adopt doom
dégg naa ñu ne soo xamul doom soo adopté doom nga jël ko def ko sa doom loolu yàlla mun naa tax ba yàlla dimbali la nga xam doom ñu bëri dañ dee xam doom after suñ adopté doom wala jos nga bëgg gune in general di dem si place yi gune yi di fo ak ñoom di dimbale gune yi di nekk ak gune yi la daf di attract sa yaram bi ba tax nga xam doom léegoo léeg ok fekkee da nga sëy te bëgg doom xamoo ko yooyu noonu wala nga jos julli ñaan jàpp si yàlla du research xam na tamit yeneen lekk yoo xam ne ñu ngi wax ne soo ko lekkee dafay tax nga biir nangam ak nangam defal sa research and then nga try doom dina ñëw doom daf dee ñëw different time xam na ñoo xam ne ñu ngi xam doom te ñu ngi go crazy te jaru ko xam na ñoo xam ne ñu toog ba xam ñeent fukki at ñeent fukk ak juróom wala even juróom fukki at soog a xam doom waaye doom is not about kañ nga ko xam wala ba ñaata doom nga xam it's about ndax doom yi nga xam barke nañ suy benn la sax that's what matter parce que xam na yenn doom yoo xam ne duñ barke dañuy nekk di la stress guddeeg bëccëg doo xam jàmm ngay jooy fu ne nga di fa dugg di génn ba ngay ne su ma yëgoon sax du ma am doom so dama bëgg a make loolu clear pour yéen ñi nga xam ne xamu leen doom te yéen a ngee worry about it léegi nañ move again to love sa bopp parce que lii tax ba duñ mën a téye bugg suñ bopp dafa bëri ñàkk doom mun na koo waral ñàkk jabar mun na koo waral ñàkk jëkkër mun na koo waral wala xam jabar ju bon wala xam jëkkër ju bon wala xam doom ju bon wala xam mbokk yu la buggut mbala wanuñ la mbugeel bi nu nga ko buggee mbala xarit yu la buggut mbala wanuñ la mbugeel bi nu nga ko buggee mbala xamoo xalal mbala sa yaram yi melut nii melut nele yu bëri daf ko dee waral ñàkk bugg sa bopp yenn yi su dee bu nga doxee gune nit ñi dañ la daan dóor torop di la gëdd torop wala ñu abuse la sexual abuse and all this thing yooyu yëpp daf dee tas sa soo magee doo mën a bugg sa bopp ngay mer luñ la def mere sa bopp yërëm sa bopp di same time yaa ngi yërëm sa bopp waaye di same time yaa ngi mere sa bopp yaa ngi xamee naqat bi xamoo nooy def te ñu si bëri duñ koy mën a wax lii yëpp luy waral bañ sa bopp la te ñun African culture bi lii dafa bëri si ñun parce que ñun dañ mun a yuuxu gune mun a dóor gune mun a abuse gune ñun ñu si bëri mën a teel a maye gune wala suñ sa mbokk tëddoo la wala jàmbur tëddoo la loolu dafa bëri si ñun parce que ñun dañ di xam doom yu bëri duñ xam time yi nekk ak gune yi fu nekk ñu di fa xendu ji fu nekk ñu di fa foxi lu nekk ñu di ko def ku nekk di xam accès si gune yi di leen def lu ne te dañ dee xoolu suñ mbokk ak gune yi trop xoolu suñ xarit yi ak suñ doom yi trop moo tax suñ doom yi dee am abuse trop so stress bu bëri moo ne si ñun loo xam ne mënuñ koo wax moo tax ñun mënuñoo bugg suñ bopp ñun ñu si bëri so dafa important ñu wax yëfi self love jàngal suñ bopp nu ñuy buggee suñ bopp dina change suñ àdduna change suñ doom yi change everything joke sa side soo gisee suñ yuuxante bi ñu di ko def suñ naqadi deretante bi ñu di ko def ñàkk a bugg suñ bopp bi rek la it's all down to this mer buñ xamee liñ dund liñ ñu def ba tax mënuñoo bugg suñ bopp xóor nañu ne ñun yelloo wuñ lii waaye xamuñ fuñ koy waxee xamuñ ni ñuy def xamuñ ni ñuy fàttee xamuñ ni ñuy baalee naqat woowu soo mënta baal naqat wala dal bu la nit def doo mës a mën a bëgg sa bopp parce que naqat woo dafay tax nga yërëm sa bopp wala yenn yi fay tax nga siixlu sa bopp sax su dee naqatu sexual abuse la wala stuff like this so fu mu jaar nga jàng nga baal loolu noonu nga continuer nga xam ne yow sa bopp dara jotu ko yow sa bopp yu danga nekk nit ku baax nit ku rafet nit ku special des na si yow nga treat sa bopp like that nga xam loolu nga waxee noonu defee noonu dugal sa bopp si fu baax only stay away from place bu bon booy dem wala place lu bon looy def si sa bopp ngir foog ne sa bopp warta xam lu baax yow kay nga bon rek depuis bu nga neexee gudee lañ lay yàqal sa àdduna wala nangam so you don't have nothing to lose xaaral nga continuer di def lu bon lii rek déedéet loolu def nañ la ko jeex na tooñ nañ la woo wala def nañ la whatever jeex na passé na léegi yow yaay tooy sa bopp yow yaay def sa bopp loolu fu mu jaar nga baxal loolu nga muufoon nga xam ne àdduna dafa neex te dafa gàtt jarul nga koy jël sa xat yi yëpp di ko jooy di def sa bopp lu bon di wax yu bon di def yu bon because the reality is fekk wecci xoo ko sa situation bi du mos a génn te naqat bu bëri naqat bu yàgg dafay rey nit mun nga xam heart attack nga dee heart attack mooy xol bu fatt borom mënta nokki xam ni ñu koy waxee si français loolu noonu xalaat yu bëri ak naqat yu bëri moo koy waral number one so fu mu jaar ñu jàng nu ñuy buggee suñ bopp ak nu ñuy def ba fàttee lu ñu dal lu ñu nit ñi def ñu mun a move on to the next chapter nit ki soo buggee sa bopp tamit dafay tax nga jóg nga mun a liggéey nga def sa life nga def sa xaduna parce que yaa ngi bugg sa bopp xam nga ne sa bopp dafa war a xam xaduna bu baax xam nga ne sa bopp yelloo na ndax dund bu neex dund bu baax dafay tax nga bugg a xam dund bu neex boobu ak dund bu baax boobu soo baa di nga xalaat nooy def ba xam ko
dafay tax sax soo bugganteeg nit mbugeel gi dafay gën a neex parce que yaa ngi bugg a woon kooku noonu mbugeel parce que miin nga woon sa bopp mbugeel also yaa ngi bugg kooku noonu mu bugg la comme ni nga ko buggee parce que xam nga ne sa bopp dafa baax dafa yelloo ku ko bugg te sa bopp doyloo nga ko dafa yelloo ku ko doyloo soo fu mu jaar nga def kële na la yu baax yoo xam ne dafay tax mu tam mu def la yu baax su dee kooku doon ku baax la soo sante yàlla kooku nekk ku baax daf lay delloo yu baax yi nga koy def su ko defee sa diggante moom dafay gën a neex waaye su dee buggoo sa bopp da ngay nekk di def ku nga nekkal anyhow di ko def anyhow because xam nga ne yow su la ko defaatee sax faalewu ko bi loolu du la naqadi parce que yow faalewu sa bopp nit def ko lu bon miin nga sa bopp nit di ko def lu bon lii moo waral ñu si bëri ñuy nekk ak nit mu di ñu def lu bon parce que nit kooku si boppam daf ñuy gisee ne ñun suñ ko defaatee lu bon loolu moom du ko naqadi faalewut ko yaram mi miin na lu bon miin na lu métti so su fekkee ne yow yaa ngi foog ne yow yelloo xooku la bëgg torop ba dafay tax ba yow doo ragal pour def nit lu métti lu bon parce que doo ragal yow ku la def lu métti lu bon miin nga lu métti lu bon lii te foog nga ne sa yaram wi yellooxul lu baax soo dafay tax ba yow da ngay kontaan xaw ma da ngay feel comfortable sa xel mi du xam lu ko ragal wala lu ko métti pour mu def nit lu bon parce que da ngay wax ne moom su ma defaatee loolu noonu man loolu du ma naqari parce que man miin naa lu bon anyway who cares moo tax ñun ñu dee nekk di sañ wax trop ak a tooñ nit trop ak a def luñ war ta def nit suñ yoo néew si pour nu ñuy defaat parce que wóor nañu ne nit ki soo ko defee loo ko war ta def most of the time daf la koy defaat soo ko waxee loo ko war ta def loo ko war ta wala si bëri dafay fayee ko waaye ba tey dañ ko dee def parce que faalewuñ naqat wi parce que ñun miin nañ naqat parce que ñun naqat wi dañ ko miin ba ñàkk si jom faalewuñ ko si waree miin loolu yëpp ñàkk a bugg sa bopp daf koy waral ak ñàkk a baxal lu la nit ñi def ak ñàkk a xam sa valeur nit ñi suñ la tooñee def la dara bi nga duxee gune mbala ñu biri ngob la ina wéy dat loo xam ne yow buggoo ko woon loolu dal la wala ñu yar la ci dundin woo xam ne buggoo ko woon mbala nga mag sax nit jàmbu la wala def la yum la warta def wala yàlla for exemple rey nit ku nga bugg wala nangam naqat yooyu noonu yëpp fu mu jaar nga xam ne loolu dal na la waaye àdduna daf di indi naqat indi bànneex léegi naqat bi dem na yow yaa ngëb si naqat bi nag bañ mu dem waaye dem na bu yàgg fu mu jaar nga bàyyi ko nga mun a continuer nga mun a xam bànneex bi waaye ñun doomu adama njaay nu ñu yàlla bindee dañ dee téye naqat waaye duñ dee téye bànneex dangay xam bànneex nga kellee ko bànneex bi raw la dem sa yoon néew si nga xam naqat nga téye naqat woowu téeméeri junni xat this is the problem believe me I learned this the hard way jàng naa ko in a very hard way su ma la waxee li gëmmul fu mu jaar ñu jàng di bàyyi naqat dafa yomb te dafa naqadi it's all up to here soo ko jàng practice fii danga ko dee mun a def fu mu jaar ñu jàng bàyyi naqat wi ñu mun a focus si mun a xam bànneex bi naqat na soo ko bàyyee doo si min ne doo ko wax su dee naqat boo xam ne danga ko war a wax pour nit ñi jàng si nit ñi seen àdduna wecceeku buñ ko dund mun nga koo wax loolu duwut ne taxul ne bàyyi woo ko déedéet bàyyi nga ko waaye jaar nga si bàyyi nga ko waaye doo seen min ne soo ko waxee doo seen min ne bàyyiwuloo ko ok so fu mu jaar ñu xam loolu fu mu jaar ñu jàng bugg suñ bopp baxal suñ bopp su fekkee ne danga def lu yu bon yu bëri dafay tax yéen go léegi nga rus nga bañ sa bopp nga xam ne yow sa bopp su la nit ñi xamoon duñ la bugg duñ la célébrer for exemple wala duñ bugg a nekk sa xarit sax daf dee tax nga bañ sa bopp moo tax doomu adama ñaar dafa baax ngay dund loo xam ne lu baax la ñun ñëppay def mistake waaye sooy def mistake yi bu mu bëri bul def yu bon yu bëri secretly because nit ñi suñ ko xamut yow yaa koy xam te dafay tax nga bañ sa bopp kon ñu yàlla bindee noonu la so yow xam nga ne yow sa bopp sa biir xol bi baaxul doo mën a bugg sa bopp su la nit ñi àdduna bi yëpp buggee sax so fu mu jaar rek ngay dund lu baax lu set lu clean so fu mu jaar rek ñu xam li léegi damay muuf si doyloo fu mu jaar ñu doyloo luñ xam ku doyloo hu doo mën a bugg sa bopp su fekkee loo xam xeeb ko xeeb sa yaram wi xeeb sa àdduna xeeb sa life xeeb sa nangam xeeb néeg bi nga xam xeeb jëkkër ji nga xam xeeb jabar ji nga xam xeeb doom yi nga xam xeeb yére yi nga xam xeeb sa yaram wi xeeb doo mun a kontaan doo mun a doyle sa bopp te doo mun a bugg sa bopp tamit xeebaa nga dafay waral nga bañ sa bopp su fekkee lu ne nga xeeb ngay bañ sa bopp parce que soo mënee di xeeb nit ñi lu si bëri su yàggee nga commencé di xeeb sa àdduna yow tam ki nga foo fekk koo xam ne nit ñu gis xeeb lu mu gis xeeb foo ko fekk rek moom ci boppam tamit mu ngi xeeb boppam di xeeb bagaasam yi di xeeb nit ñi dendeek moom
di xeeb lu ne parce que xeebaange gi muy practice si biti xeebaange googu lay miin ba indi ko si boppam so fu mu jaar ñu jàng di doyloo nit lu mu la defal lu mu ndaw ndaw nga doyloo ko nit lu mu la defal lu mu tuuti tuuti nga apprécier ko su fekkee borom par exemple daf la tooñoon sax tey defal na la lu baax doyloo xal lim la def mbala démb defoon na la lu baax doyloo xal lim la def lim la defaloon parce que àdduna jóg sa say kenn mënta xam ni ko wax ne du la musa tooñ yow dangay tooñ nit ñi dañ lay tooñ doomu aadama njaay nit rek lañ kenn matut soo bul wax ne man nit ñi tooñ nañ ma for exemple xam naa ay ennemi rek da set man xëj na baaxuma moo tax wala mutuma moo tax ma am ennemi yu bari wala man nit ku bon laa moo tax ma tooñ nit ñi moo tax nit ñi bugguñ ma déedéet nit ñi nga tooñ noonu nit ñooñu tam tooñ nañ ñeneen nga koo xamul rek nit ku tooñut nit si àdduna bi xamul pardon me fu mu jaar nga tooñ nit every day of your life fu mu jaar nga def mistake nit rek lañ kenn mutut so yow nit ñu nga tooñ noonu wala nit ñu la tooñ yow du ne yow nga bon moo tax wala nit ñoo ñëw dañ bon moo tax àdduna rek la kenn mutut you see so fu mu jaar nga bañal la ngaamu si loolu noonu ba tax nga war a continuer gën a nekk nit ku bon fu mu jaar nga move on from loolu noonu nga move si positif par exemple su dee da nga tooñ nit nga xam ne def nga ko mistake la léegi nga meg soo bu ko defaat su dee nit daf la tooñ tam nga xam ne kooku noonu def na ko xam naa mistake la wala su fekkee du mistake moo ko tey sax àdduna nit kenn mutut xam na nit ñoo xam ne dañuy ba tey mistake la su fekkee moo ko tey sax mistake la loo xam ne dana toog rëcc ko parce que nit ki soo ko tañee teyee rek nga def lu bon doomu adama njaay fu mu jaar nga rëcc ko benn bés lu mu yàgg-yàgg so bàyyi ko nga mu fan bu loolu bu mu tax nga fa ne yow yaa bon moo tax wala yow yaa nii déedéet yow bonoo xëj na kooku kon moom la àdduna man rek bam practice mbonam gi si yow rek kon seetaan ko su dee defoo ko dara moom la neex rek mu soxote la bu mu tax yow ngay practice mbon wala ngay yërëm sa bopp wala ngay bañ a nawloo sa bopp su ko defee ngay commencé bi ko soo nawloo sa bopp rek da ngay commencé def lu bon da ngay commencé di wax lu bon def lu bon dugg fu bon parce que da ngay gisee sa bopp ne yow jaru ngay def lu baax parce que sa bopp kay baaxul jaru muy moytu lu muy def jaru muy moytu lu muy wax jaru muy moytu fu muy dugg so dangay just treat sa bopp anyhow you know and just you don't care you see so fu mu jaar nga baxal sa bopp fu mu jaar nga xam ne yow sa bopp su fekkee nit moo la tooñ tamit wala yow yaa tooñ nit tamit yow nga xam ne ba tey nit rek nga nit ñooñu tam nit rek lañ fu mu jaar su fekkee ne yow yaa ngaa yërëm sa bopp wala nga séexlu sa bopp wala nga just ñàkk a nawloo sa bopp fu mu jaar nga génnee loolu yëpp nga commencé fresh nga commencé di bugg sa bopp doyloo sa bopp nawloo sa bopp commencé di change jaru ngay rus ñun nag lu tax du ñuy wecceeku lu tax du ñuy mën a barkeelu si bëri ñu nit ku ñu mooy dañuy rus nit ñi xamee nañ ma ne lii nii laa mel soo nii rek laay mel su ma yoon new si su ma wecceekoo nit ñi dinañ wax ne man ni ma doon dund baaxul so that's it kan mooy def loolu déedéet fii àdduna bii nit ku du wecceeku du musa baax nit koo gis mu toog xam-xam di ko jàngale sax xamal ne bu set mu ngi wut xam-xam moo tax mu xam-xam nit ku du wuti xam-xam du ko musa xam so jaru ngay rus ne yaa ngi wuti xam-xam wala yaa ngi war a wecceeku doomu adama njaay fu mu toll ñu wecceeku dañ war a wecceeku fu ñu toll every day doomu adama njaay bu du wecceeku du mos a baax parce que réalité parce que kenn judduwul xam yëpp so fu mu jaar ñu xam lii nii yëpp ñu commencé di wut nu ñuy def ba génnee suñu leen jikko yi nga xam ne nuñ magee moo ñu ko melloo wala luñ dund moo ñu ko melloo wala àdduna moo ñu def dara wala ñun society moo ñu def loolu fu mu jaar rek ñu xam ne àdduna is all about changing to the better te jarul rus fu mu jaar ñu xam ne nit ku du doyloo dara doo musa kontaan fu mu jaar ñu xam loolu dafa important ñu doyloo lu ñu xam lu mu tuuti apprécier ko doyloo ko parce que dara soo ko doyloowul lu mu rëy du dafay nekk dara si yow dara soo ko doyloo xee lu mu tuuti dafay nekk lu rëy si yow xoolal tey bu ma xeexoo dama decide ne du ma def benn make up suma face baa ngi nii suma kanam baa ngi nii natural xam nga benn make up waaye because doyloo naa sama bopp xam naa ne man su ma defut make up sax dama dee look beautiful bu leen dee gis may def make up yi de man dama dee génn lu si bëri wit no make up yi sax bu ma ko commencé yàggut de ay xat si gannaaw nii rek la de suma whole life mi nu ma woon make up te man I love natural stuff bu leen ma gis su may ñëw yenn si vidéo yi di def nii xam naa ne make up or not rafet naa so soo doyloo sa bopp dafay tax ba soo génnee make up or not dangay xam confident ba pare dafay tax rek nga xam pure kontaan pure happiness fii nga bugg àdduna bi nga bugg nit ñi nga bugg anything foo dugg rek dangay smile boo xam ne sa xol bi la jógee du wut fake smile dangay loo xéene wut sa bopp doo ko xéene nit parce que sa xol baa ngi clean yaa ngi free yaa ngi just dund àdduna happily clear
it's just amazing xaw ma nu ma koy waxee pour ngeen understand ko. I hope ne xam ngeen idea of what I'm talking about. fu mu jaar ñu jàng nu ñuy def ba accept suñ bopp bugg suñ bopp accept lu ñu dal ne dal nañu waaye fu mu jaar ñu bàyyi ko ñu baalal ko ñu move on. ñu xam ne ñun nit ñu baax lañ nit ñu rafet lañ nit ñu yelloo àdduna bu baax bu rafet la lañ waaye duñ ko mën a dund su fekkee ñu ngi nekk si lu ñu dal noonu di ko di yërëm ak di blame nit ñi. gi nga soo nekkee di yërëm lu la dal torop di merci lu la dal torop dafay tax ngay dund naqadi deret dafay tax doo xóolooti nit ñi dafay tax ngay dund mbañeel dafay tax doo mën a fonk sa bopp bugg sa bopp dafay tax tamit nga foog ne yow sa àdduna bi nu mu mel léegi nu mu yàqoo nii léegi wala lu nga bëgg a xam te xamoo ko léegi nit ñële la def lale moo tax saka su dee bi nga doxee gune si nga dund yeneen yu la neexul dangay wax ne yooyu noonu lu nga dund te neexul bi nga doxee gune moo tax tey mënoo xam lii dafay tax nag ba doo mën a jóg nag pour xeex pour nga xam ni nga war a xam parce que dangay wax ne oh lii moo tax mënuma koo xam lale moo tax mënuma koo xam kële lu mu def si man mu ma yàqal suma àdduna kële lu mu def moo tax su fekkee da nga xam business bi nit yàq ko nga ne kii moo yàq suma business moo tax so that's it nga give up yëpp doo lijjanti xaar sax nooy xamee business su fekkee ne it could be anything rek su fekkee da nga xamoon jikkar for exemple nit nangu sa jikkar si yow wala nit def dara wala jikkar ji nekk ku bon si yow wala nangam nga ne oh jëkkër ji moo yàq suma love bi ak moom so that's it man kay dootuma xamaat love bu mel na dootuma ko xam su dee jabar nga xam tamit jabar bi def la lu bon ba ngeen jeexal nga ne oh kooku noonu moo yàq suma love bi ak moom so man kay moom that's it ji suma àdduna yàqu na jigéen boobu rek laa bëggoon so te yàq na mbugeel bi ma xamoon ak moom léegi dootuma xamati mbugeel no mbugeel mu ngi si àdduna bi every time ak àdduna xalal mbugeel anything mu ngi si àdduna bi te du ma sa dem fenn def na si yow nga acknowledge ko nga welcome ko nga jël ko nga gëm ne mu ngi si àdduna bi nga try lijjanti nooy de ba xam ko ba pare nga nekk nit ku baax ku gëm sa bopp kuy wax dëgg ku gore ku xam réel mbugeel koo xam ne soo xamee loolu noonu di nga ko mun a doxal lu munti nekk it could be mbugeel it could be liggéey it could be anything you see waaye fu mu jaar nga génn si place bi nga nekk noonu di gëm ne kii moo la yàqal lii moo tax doo xam lii fee génnoo fa nga ñëw si bor bii nga gëm ne danga mën a xam lii nga try lijjanti nooy def ba xam ko work on you try nga defar sa xol bi mu génn si naqat woowu noonu mu mën a nekk xol bu set bu baax bu gore bu gëm xaduna bu bugg xaduna du just solo you know and stuff bugg xaduna mooy nga get up nga xew nga kontaan you know nga gëm yàlla nga xam ne sa xaduna is good is perfect nga doyloo li nga xam nga xam ne yow sa you know sa xaduna yëpp is fine the way it is su fekkee da nga bugg mu gën a baax tamit nga xam ne dina baax yàlla dina ko def nga gëm yàlla nga try di work on it you see nga try di bañ a dund naqat every day I'm telling you these people lii fekk jànguñ ko danay sonn I learned this the hard way believe me ñun nag suñ community bi dafa naqadi trop pour nga dund loolu parce que bu seet nit ñi dañ lay merloo di def lu jar nga mer def na si yow nga xeex nga génn nga fi taxu nga wax ne man dama decide pour dund naqat free pour dund su may xam naqat free xamul danga xam naqat waaye damay decide pour dund ma mun a contrôle suma naqat yi contrôle kañ laa koy génnee ak fan laa koy génnee lu ko jar duma nekk di bàyyi nit ñi rek ñu jël ma fu leen neex ñu yóbbu ma su leen neexee suñ buggee ma kontaan ñu def lii suñ buggee ma mer ñu def lii déedéet yow yaa cuus nga dund loolu soo ko cuusul nga bàyyee nit ñi sa àdduna bi fuñ buggee nga mer ñu def lii suñ buggee nga kontaan ñu def lii it won't work doo mu sa kontaan kon yow yaa xam ne yaa moom sa bopp yaa moom sa xel mi ak sa file ni nga contrôle ko ok so now dama bëgg a end video bi very soon because bëgguma video bi gudd trop te mu ngi gudd already hopefully ne understand ngeen lu ma wax ni tënk naa self love ak doyloo ak nga baaxal nit ñi luñ la def si gannaaw ba tax nga mun a move on in the future hopefully ne tënk naa ko yëpp in a very short video dinaa try may def different video yu mel nii may try di tënk wax yi ida dafay nekk ñaari wax o ñett rek yoo xam ne dama si focus ma tënk ko and hopefully next time dinaa am more time ma def video mi gën a gudd nga xam ne dinaa gën a make more point because ma video yi dama dee bëgg su may wax ma jël different point ma wax si fànn gi wax si fànn gële wax si fànn gële su ko defee soo ko volonté yëpp nga am idea of what I mean and the reason why lu tax may wax parce que su ma ñëwee rek ne dañ war a baalal lu ñu nit ñi def de dañ war a bëgg suñ bopp de dañ war a te explain lu ma loolu soo ko xamul lu muy def
explain ma lu tax ñu war a def loolu noonu explain ma different corners doo mun a xëy nag get properly what I mean o soo ko dégloo sax du la jaral pour nga jéem a practice lii pour nga jéem a def lii waaye su ma ko explainer different area xëy na di nga xam ne kii li muy wax nii la parce que man nii laa dee jàngee dara su may jàng dara dama dee jàng ok loolu noonu lu ko waral ak loolu noonu su ma ko defee lu ma siy jëlee ak naka laay def ba def ko ak loolu noonu nangam waaye lii nii yëpp pour mu wokk fu mu jaar nga ignore nit ñi lu ñuy def ak lu ñuy wax about yow fu mu jaar soo buggee sa àdduna nekk beta doomu Adama Njaay fu mu jaar nga def barrière about nit ñi lu ñuy wax saka su dee dangay wecceeku par exemple di jéem a def lu baax di jéem a def sa bopp ku baax xam na nit ñoo xam ne ñoom xóor na leen ne ñoo war a gannaaw mën a wecceeku ñoom li ne si ñoom moo raw li ne si yow waaye xamuñ got boobu noonu xamuñ jom jooj ak ngor góog ak fonk seen bopp góog ba war a mën a jóg wecceeku soo suñ la gisee yow ngay jéem a wecceeku lu mu tuuti rek dañ lay xas sikkal la ree la parce que ñu ngi xañaan si loolu parce que ñoom seen bopp ñu ngi bëgg a wecceeku mënuñ ko wecceeku yombut dafa yomb waaye yombut ku xam ne da nga rëy doo mën a wecceeku dara nga ne su ma wecceekoo nit ñi nañ ma wax ne nii waxoon naa ko ali yaroon ku rëy du musa wecceeku rëy mooy si yow worst enemy nga doom Adama Njaay soo rëy boobu noonu mooy yow worst enemy jarul ngay wuti enemy sa rëy bi rek mooy sa enemy dana la yàqal lu ne including happiness te soo xamul happiness you are done parce que sooy dund loo xam ne xóor na ne neexul la waaye danga koy dund parce que soo ko weccee nit ñi dinañ wax ne lu tax di wecceeku na diw nii kon yow xamal ne duhoo nit parce que yow yaa ngi dund loo xam ne neexul la soo tëddee guddi yow yaa yëg naqar woo noonu for exemple su dee ko xam ngor nga te nga bugg sa bopp kay laaw léegi because of nit ñi moo tax ba doo wecci nga dund lu neex soo tëddee guddi nga kontaan who does that soo fu mu jaar soo buggee wecceeku rek nga bañ a faale nit ñi lu ñuy wax as long as yoo xam nga ne lu ngay def lu baax la nga def ko seeboo nit ñi wax whatever bàyyi leen ñu wax ñun dañ am suñ gémmiñ dañuy wax dañuy lekk dañuy naan dañuy wax ku nekk dafay wax different thing kii yaa ngi wax lale kii yaa ngi wax lale kii yaa ngi wax lale fu mu jaar nit ñi doo mun a contrôle lu ñuy wax just like yow kenn mënu laa contrôle looy wax fu mu jaar nga bàyyi nga wax lu la neex nga bàyyi nit ñi ñu wax lu leen neex fu mu jaar su la nit tooñee or anything like this nga bàyyi nga move on nga xam ne du ne yow ngaa bon wala kooku moo bon àdduna rek la nga move on to the next chapter nga look forward to the next chapter of your life parce que àdduna is amazing that's just the reality saa wu naqaree xamal ne ëllëg mu ngi ñëw te dana neex trop saka soo ko gëmee so having said that now I'm gonna end this video here ma wax leen ne ngeen am good day dinaa leen gisati su ma leen gisatee hopefully next time dinaa ñëw with another amazing topic I love doing this type of topic façon ngi wax yi neex na ma torop te maa ngi xam loo xam ne dinaa ko share pour ñu séddoo ko loo xam ne dinañu dimbale ñun ñëpp we are all in this àdduna moom journey la rek journey mooy yoonu tukki lañ ne rek te yoonu tukki bi fu mu jaar dañuy nekk di jàng bu yàlla sàkk di jàng loo xam ne daf ñuy jëriñ as much as ñuy def leneen luñ war a def waaye fu mu jaar tam ñuy xool si luñ war a def li su yàggee rek hopefully dinañ move to side bu baax bi inshallah so ngeen am good day and dinaa leen gis ma leen gisatee and jërëjëf si vidéo yu ngeen di seetaan bye thank you